salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen ay pain burger lañ leen indil gis ngeen ko raxas nañ suñu loxo ba mu set def 500 grammes ci suñu saladier li ñuy def mooy def ci 7 grammes de sel muur ko pour mu bañ a nekk en contact ak suñu levure di ko désactiver 180 grammes d'eau 7 grammes de levure boulangère ñu teg muy gajaf ñu def benn nen benn cuillère à soupe de sucre 100 millilitres de lait daal di jël mélanger ndox beeg levure bi pour mu seey voilà ñu daal di ko ciy sotti buñ ko ci sottee nag lu ñuy def tout simplement mooy commencer ci digg bi gis nga ko di mélanger di xëcc farine bi muy ñëw di mélanger di xëcc farine bi muy ñëw voilà ba mu farine bi nekk boule lu may def bala may commencer pétrir ma def ci 40 grammes de beurre soo ko nag commencer pétrir sama pâte ndànk-ndànk gis nga ko booy commencer nii di pétrir bu beurre bi incorporé woo ci pâte bi rek da ngay gis ne que ni pâte bi dafay collant dafay coller ci sa loxo comme ni ngeen koy gisee nii mais bu leen ci yokk farine ni ngeen di def tout simplement mooy continuer di pétrir bis bu pétrissage bi baaxee rek mooy instant bi nga xamante ni bii pâte bi colleetul ci seen loxo voilà gis nga ñu commencer di pétrir suñu pâte mais kii bi ma lal silicone bi daf ma doon sonal ma changé ko parce que bii moo gën a stable voilà ma continuer di ko pétrir di ko pétrir di ko pétrir ba suñu pâte nooy nepp di nga ko pétrir benn 5 à 10 minutes waaw voilà parce que pâte bi da nga ko war a pétrir ba mu nooy gis nga ko noonu voilà su suñu pâte nooyee nepp gis nga ko ni taqatul ci suñu loxo mooy que ni pétrissage bi normal na lu ñuy def tout simplement mooy delloo ko ci saladier bi daal di koy filmer hermétiquement bu ko defee ñu teg ko ci benn coin bu tàng bàyyi mu pousser voilà su pousser ñu daal di ñëw après 1 heure de temps lu ñuy def mooy daal di ñëw daal di dégager suñu pâte gis nga ko débarrasser ko ci saladier bi daal di ciy def benn mise en forme daal di commencer séparer pour 500 grammes de farine yi dinaa ci am 8 pain burger mais man dama ko peser boule bu nekk nag mi ngi peser 110 grammes voilà pour que yëpp nuroo yëpp tolloo rafet voilà bu ko defee ma ko peser noonu laa koy jàppoo ba am samay 8 pâtons bu ma amee samay 8 pâtons nag gis nga ko dama ngi koy teg sama loxo former ko rond ba mu rafet ma daal di koy teg ci plat bi daal di koy muuraat torchon bàyyi mu pousser 30 minutes après mu pousser ma ñëw jël benn jaune def ci tuuti meew mu nekk sama dorure ma ñëw di ko appliquer ci samay pain burger mais légèrement doo bës da ngay fleurer ci kaw rek parce que comme que dafa funki boo bësee rek day peeraat doo ko bët légèrement délicatement nga koy doore nga daal di ñëw jël sa sésame daal di ko ciy wis gis nga ko noonu boo ko wisee dugal ci four bi benn 20 à 25 minutes à 180 degrés à surveiller gis nga ko say pain burger daal di pare jëlal ma lii doore na moelleux mais neex y a rien de tel ngay defar say hamburger defar sa pain maison c'est trop bon bu leen fàtte abonner s'il vous plaît merci d'avoir suivi à la prochaine bye bye bisous.